ban couleur la yore balaa ñu xoolee xam nañ ne fii moom est génneeku ni ba mu mun ko xàmmee léegi ñu teg su paree am na benn pour nettoyer bëñam dafa amaale menthe waaw c'est sans sucre bu ko jëlee nettoyer si bëñam ba mu set après nag si dañuy donc gel bi mu ngi nii comme ça gel bi nekk na fi ba fees dañuy jël fii taxal si gel ba mu fees léegi ñu jël ko dugal ko si gémmiñam mu kepp ko gel bi nag il faut mu laal bëñ yi su ko keppee ñu wax ko mu takk ay veeram ñu taal lampe bi nag du lampe laser moom lampe LED la du yàq dara si bëñ yi wala si gencive yi wala si tuñ yi su doon lampe laser la du baax si peau bi rayon ultra yi du baax si peau mais du moom léegi bu fekkee bëñam dafa sensible dañ koy taalal lampe bu xonq ak bu bleu su fekkee sensible lu ñu def ko bu bleu ba pare dañuy régler tam degré yi 80 40 wala 60 lañ koy régler ci nu mu adapté woo rek bu ko defee ñu taal mu tàkk nii rek lay demee nu mu toogee nii lay toogee lu suy metti mooy su toogul confortablement su fekkee toog na à l'aise rek jeex na mais su fekkee toogaay bi confortable day sonn mais début bi dafa war a toog à l'aise jeex na du metti du def dara du ay bëñam tamit te du def dara nii la selon durée bu mu jël 20 40 wala lu temps bi gën a yàgg nag ba ñu ceeb bi mooy ni ñu ko dëgëral ci gémmiñ bi ni genre protège bi moom su paree dañ koy sànni keneen ku ñëw dafa am beneen bu bees boo xamante ne dañ koy jël pour jox donc bu ceeb bi nit ci duñ ko bokk